Puzzle, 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 puzzling. Puzzling. Assalamu alaikum. Bokenté noti sa fosse étant lay de la commune dal len diam ni ci xibar soxal nak verdict ba nga xamanteni joxe nañ ko ay jamarlo djibte ñu ngay xamal len ni ñetti nit jot nañ ci ñak senu pa bakkan lay de la commune ben policier ci Bindiona ben manifestant itam ci Bindiona way itam ku ñuy wax accompagner vi ci université Cheikh Anta Diop bu Dakarou té bob lepp université sax ñu ngay xam len ni yaxama mu fay bëgg bëri ndax nak fofé di fak droit ba dal dinañ ko yaxati ba mu yaxu yaxet ci walu wowe nak ko ke nga xamanteni nak mom modi Ousmane Sonko mom ñu dal di koy daan ñaari at ya kasso yu mu wara teud mudi nak akup dogal bu nga xamanteni ay ñoñam ñu koy ñaawlo ko naxarlu ak ñinga xamanteni dañu yëngu ci walu mayon ak itam di xex ngir ak yelefu ko doomi adama bokku na ci ki di Mimi Touré mom nak ñaawlo ko naxarlu di xam leni bi lepp décision du len luddul lu nga xamanteni dafa arbitraire manam dal akup tanef la def luñu lu len neex ci rek condamné ko ke di Ousmane Sonko mom Mimi Touré nak ne li di walum xex bi da fay rek wey ak itam bagn li nga xamanteni mom modi ñettelu ko mandat bu Macky Sall mom Mimi nak ne duñu ko sétan ndax nak dinañ ci daldi xex ba jeex ñeneen ña fasiyene xex di avocat yu Ousmane Sonko maître Tall nak ñaawlo ko naxalu bi lepp dogal nga xamanteni jël nako ne nak sétal ko wicc ci lañ ko don tuumal di viol ak menace de mort wolbeutiku nak daldi créer senu pa benen pa deli daldi ko tay nak condamné ne loli du deug yon né nak lepp ñu ko rek dal di tek ci walum politique tax nak mu ya xam le ni lepp lu yon dal di lacc dinañ ko def itam né dinañ sax dal di amali ya ndaje ak yeneen avocat yi ngir nak jamono jilé tambali itam doxali niki ñata dess manam dal lepp ñu dal di koy tek ci walum politique manam dal seenu po doxalin bis niki tay dañ koy rek dal di acc ci walum politique lay de la commune tax nak gis nañ ni bobu lepp dogal ca fofé la rek dal di aju ba legui ci Ousmane Sonko bi lepp yon nak di Ousmane Tunkara mom moy rek ka daldi xamle ni ay takader ñoko jox yi xibar manam ña nek ci keuru Ousmane Sonko ne ko nak niki demb wa kërëm amuñu lañu lek manam dal Ousmane Sonko wa kërëm lekkuñu ci ayuk ci ke besuk lem mom Ousmane Tunkara momé nak joxé ya xibar bi ne lolé mu ngi rek am ci ne mom Ousmane Sonko dañ ko forcer tej ko ci kërëm ak pa njabotam mënuñu genn mënuñu duggu rawati na nak wuti li nga xamanteni mom mo jëm ci walum lek né nak ci jamono ji muy wax kërok ko koké di Ousmane Sonko lek gumu lek ak njabotam amu fa té itam waccu ñu leen ñu rek daldi genn ngir daldi koy wuti.